way la yaa pire ni cu Jóob tey ma way la yaa pire ne ku Jóob tey ma way la yaa pire tey ma way la tey ma way la tey ma way la yaa pire waaw waaw tey ma way la góor pire nga waay ku Jóob tey ma way la yaa pire asok degen ko dongor gaa yi jóg nañu gaa yi jóg nañu naaru góor yi jóg nañu tey dimanche 12 door nañu ki nga xam ne gaa yi jóg nañu gaa yi jóg nañu Lat Fatim génn na waaye gaa yi danoo def benn tànk rek gaa yaa ngi def benn tànk rek Ndeye Fama Der lañ door ànd na gaa yi léegi laaw génn na Mamad Jaay Gajaga ko war laaw génn na cëppeelu na seen kanam di waxtaan ko sa peex laawang ci case de troupeau fi waaye Lat Fatim topp na ko koo gis mi ngi 5e position di déglu. laaw moo nekk ci kanam ba léegi en 2e position Ndeye Fama Der moo nekk en 2e position en 3e position Lat Fatim Auguste mi ngi noonu toog en 4e position 5e position. 5e position la Auguste waaye laaw génn na Mon Ndiaye Gajaga mi ngi cëppeelu di waxtaan nee na dama bëgg am lu ma yóbbu kër ga waaye gars yi daal Mon Ndiaye Gajaga ci kanam ak laaw waaye nag la reine de Sabax ngi 2e position bu Abdou Khadir Mbaye Djili waaye laaw moom mi ngi ci terrain basket bi dëgmal 200 mètres bi waaye gars yi bu ñu ñëwee dañuy rombaat déglu gars yi baral nañ seen tànk Mamad Dieye mi waroon xaatim am ci premier mi ngi sëgg rek waaye laaw am na 1000 mètres gars yi dar nañ ko nee nañ ko ñu ngi ñëw gars yi door nañu gars yaa ngi door waaye Medina ngi daw ci aras bi Medina mi ngi ci aras bi gars yaa ngi dawal Maxa Fall mi ngi ci aras bi waaye laaw ngi ci kanam ba léegi gars yi door nañu dawal nañu Medina tëdd na waaye gars yi karwaas yi tàkk nañu waaye laaw ba léegi mi ngi ci kanam laawa nekk ci kanam dawal nañu la reine de Saba mi ngi 3e position Lat Fatim nekk na 2e position waaye gars yi dawal nañu Auguste mi ngi 5e position waaye laaw ba léegi lam jàppoon bàyyiwu ko laaw lam jàppoon bàyyiwu ko gars yi nag ñu ngi wuti dépense jot na gars yi door nañu dawal nañu njaago baa ngi daw lu rëy waaye laaw ba léegi génn na laaw génn na laaw jàpp nañ ko Lat Fatim génn na Lat Fatim jàpp na laaw génn na Ndeye Fama Der dawal nañ ko Ndeye Fama Der dawal nañ ko doomi Habibi dawal nañ ko waaye dawal nañ Auguste a ngi taxaw 3e position Auguste mi ngi jàpp Ndeye Fama Der génn na Ndeye Fama Der génn na gars yi door nañu Maxa Fall gars yi dawal nañu waaye Ndeye Fama Der génn na doomi Habibi Louga loolu jógee gars yi dawal nañu waaye gars yi ñu ngi ñëw gars yi dawal nañu gars yi bu ñëwee dañuy téye lan moo xew dawal nañu Auguste gars yi lan la Ndeye Fama Der Auguste Ndeye Fama Der lu xew Medina premier